Thierno Sanoussi le marabout des défis un marabout bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Guinée jaar Gambie ak ci Sénégal borom listixaar bu leer baa ngi ni moom Thierno Sanoussi yor na listixaar boo xam ne jooni la koy defal mu doon listixaar bu leer nañ bu lay wax sa démb wax la sa tey wax la fi nga jëm itam nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk yow mi am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy moo xam ngay góor wala ngay jigéen yow mi bëgg sëy ñëwal nga seet si ko boo bëggee voyager wala nga am ay papier yu leer te baax ñëwal nga dem seeti ji Thierno Sanoussi am nañu kànnaar bu yéeme te doy waar ma ne la sungufu ubbeeku yi nag boo koy laal di yëg ni laal nga sunguf am nañu bàgg mystique yu doy waar am nañu bépp xeetu mystique boo xam ne yittewoo ngeen ko maanaam daal lu ngeen yittewoo ak bépp jàngoro bu ngeen fa indi moo xam muy hémorroïde ndoxum siti wala sax impuissance sexuelle su ngeen dawsee ci Thierno Sanoussi le marabout des défis mu daal leen ciy dimbali gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak moom 77 378 66 66 77 378 66 66 ak Thierno Sanoussi le marabout des défis léppay baax. Rose Rose. ça va soxna si. yow la kan. man la Maya. Maya man. jànk bu bees bu fi nekk. jànk ak nelaw heure bi. ah damaa pare sama liggéey rek man xam tëdd fii noppal. yow néegu na fi mbay nekk fi néegu Rose nekk fi. choisiroo benn néeg lu dul néegu junior fii ngay nelawee. damaa xam ne néegu na fi mbay ak néegu Rose néegu junior lépp benn la te ñoom ñëpp samay mag lañ. say mag balaa maa dee ngeen di innocent lu te lenn taxu leen a jóg lu dul dugg ci kër jàmbur yi di wër góor. wër góor yow mii yaa ñëw wër si góor yow mii góor jaral nga déplacé wu ba sa kër ñëw ba fii bul fàtte ne xam naa lépp Rose wax na ma lépp lu xew ci kër gi jànq bi fi doon liggéey yow yaa ko dàqulu te mu am ay njaboot yu yaakaar ci moom yaa ko fayda. Rose nag bëlëfe nañu lool waaye ay waxam am na lu ciy dëgg te gis nga xam nga lu ma lay xamal. su ma waxatee et que tu me parles sur ce ton dama lay dóor ba tëralaat la fi nga jóge est-ce que yaa may dégg. dóor bul fàtte xale 2004 ngay waxal de bul yeeluy nelaw si man ndox bu ne tekk moytu koo yëngal sinon damay dugg ci yeelu mag jaxase ko. gis nga yeel yii heure boo ci duggee rëccu la nga daan ganesee àddina ndax dinaa la wol ni tiga dege. gis nga yow. genre yu mel ni yow moo tax góor di dem xool beneen jigéen wala jigéen di xool góor ki nga nekkal yow gis nga boobu junior xool ma ko woon de mais yow di nga tax ma dem xool ko xam lu muy saf. xam lu muy saf su boobaa dootoo ko defati. Gaan koy seet man ñëpp ñëpp moom mënoo leen seet saa kan ngay seet ci kër gi te yow la kan sax déjà nga copain wu Rose ok man la faram boo ci delluwaatee ma nokk la ba tëmbal la fii mosoo dégg si kër gi ñu naan daa mel sàcc fi du góor ñu dóor ko ba dammati ko. dégg naa ko tudd Mass nekk États-Unis xam nga. Mass boobu nag moo ñëw maa ngi nii taxaw saa waay maa la ëpp doole maa la mën ëpp la xaalis mën naa la jënd sa baay ni nga toll nii di jëntiwuma ko da ngay dal ma nokk la nànk nga réew ma nokk la ci kaw réew.
sa waay même su ma la bëggoon def dara sax mère bi laa ciy xool moo tax oui ma sa waay jaral na sa waay si boo sax jërëjëf waa Kousa. Kousa. ak bëgg sëñ Babacar tey. mu ngi da ngay dox rek. pour yow damay dox nii. ci yow. côté cinquième bi pour lan la. damaa cinquième. da ngaa saf suukar. su ma xamoon dama koy daal. ndax la. kër goo xam ne kenn dafa toog. tooguma ni ñëwuma. fan nga dem yow mënoo bàyyi bu ma buusee rek ngay jalouse di fii. moo tax bu ma ànd ak yow ci mbedd bi nag may ànd ci mbedd bi di xeex. xam nga xeexoon nga fi Pikine balaa ngaa voyage. waaw. ñi dem sama caat nga xeex. waaye xeexati fi caat. caat gi fi di lakkale pourtant nag salon laa jóge de. samay périg laa doon jël. caat gi fi di ma lakkale. sa benn copine bi aw Pikine. ma nga Atlanta jooju damaa noppalu naa léegi ci awa. ay waay yàlla. c'est que moom a teggi aw Pikine. yaa ngi ci jàmm léegi. maa ngi ci jàmm dama noppalu. bàyyi kaa bàyyi lépp. waaye foo ne woon. gisoon ma ñàkkee. lan la. balcon bi laa nekkoon. lu tax. benn gars laa dajee si balcon bi léegi. Habib la. naan ba. Habib la. man la ko koy rose. voilà. ma ne ko yow xanaa waa koñ bi tegalul la waa kër gi sàcc bi ñu fa dóoram ba dama di ko mu naan ma wax nañ ma ko maas ma ne ko maas boobu moo ñëwoon nag. di nga nopp waaw animu léegi. ma jóg jël bu njëkk. ne ko da ngay réglé ma noq la nànk nga yéegal moo yëg la ci kaw. dinaa ponkal de ma jël bu njëkk mu ne ma lu mën a bëgg a def xoolal maire bi laa ciy seet et sax jaaral ni yow. yow maas mu mag jaloore gi mu defoon moom nga jël taf ko sa bopp ne yow. waaw fi mu ne yaay karaté kàr. siwul maa bu kot nag. adduna bi yàqu na kaay xawal la leen moo Rose comme muus ak doomam kenn du laal Rose. après lu gën a garaaw daa ñëw na ma koy seet mën na ko ñëpp. yow war ngaa wax nii. yëngal kër gi. yow lii yëpp bugguma nga ñëw Sénégal la nga soow. mais Rose waaye ëpp na ko de. da koy rey te Rose noonu lay taxawee naan ko yow lala lala. waaye bu ko def dara bu waay bu ko wax dara bu ko demoon seen cousin. ñemewu yow ne ko faru Rose laa rek loolu laa ko wax. léegi bis bu suñu mariage jotee. def ko si biir rek. bu mu comprendre dara. kon na neex. Rose na nekk ci biir bi rek. solo ba pare xaw ma sax fan laa jëm toog nii rek kër gi kenn new fi xaw ma lii luy tay bii si mboobam laa xamul. Rose ndekete yow li may bëgg ray ak fiiraange bu dul jeex xas suba xas ngoon yëpp sa benn cousin lañ la bëgg may. moo tax sa benn cousin moo jóg États-Unis moo bëgg jëndee yow. yow kañ nga may bay ñëw taxaw nuy woo ma naan da ngay am looy waxal man. li ma laa la wax yow. waaye ndaw Samba pour na fi mbay may koy romb may sewal seen waa kër di ma sewal ndekete sa benn cousin moo ñëw loolu moo tax. ma ne yow kañ nga am fitu dugg ci kër gi nuy woo ma am depuis bi nga nekkee caga. damaa ne caga nga Rose yow. yow ngay caga. non dégguma la de dégguma la. caga nga. yow kan ngay waxal caga nga yow. boo ma bàjjatee doo def sa giiru dund dégg li ma la wax. bàyyi ma. yéen da ngeen am njëkk seen waa kër ku ñëw li ma séq ak seen waa kër séq ak sa mag yëpp. caga bi sa benn cousin moo jugee États-Unis. caga bi moo jàmb ma nii. caga bi moom ngay wër ba guddi ji fa nga dem tëdd si. dootul léegi. man mi dootul léegi. man ngay waxal. sa lii nii suur na. musoo say soos te doo si musa soos suñ doon zirig di ko séddale yow am soxla dégg nga. da nga ci man moom Anna Ndiaye yow da nga musa laal musoo laal bay jege. wuy ma bëggatuma sa dara Rose ba ko doon may sax suur naa ndax yow wóorkat nga foo xam jëmal. est-ce que xam nga leen. seen waa kër soo ma bàyyi léegi ba caga nga yow. oh may xale bu gën a neex bu la gën a saf laay àndal romb la te mënoo ci dara. waaye ndaw Samba yow kii kañ la am fitu jàkkaarloog man di waxal man ba pare en plus naan ma caga